الله Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Les frères, les sœurs, mashallah, nous sommes toujours dans le cadre du programme Ramadan GPS, générosité, partage, solidarité, que l'association MED mène avec vous depuis quelques années. Alors, ce film que nous allons vous présenter s'adresse à trois publics. D'abord, aux donateurs et aux donatrices de cette association-là, qui, pendant chaque Ramadan, font des efforts considérables en termes de dons pour satisfaire le maximum d'enfants dans les futurs ou bien dans les distributions de denrées alimentaires. Mashallah, le deuxième public auquel je m'adresse aujourd'hui, c'est le public du personnel de ces internats-là. Ces braves hommes et femmes qui, tous les jours, 24 heures sur 24, s'occupent de ces enfants-là. Les enseignants, les surveillants, qu'ils soient hommes ou femmes, qui s'occupent, qui s'attellent à ces tâches-là. Nous espérons que ce film-là sera un outil pédagogique pour essayer d'améliorer du mieux que nous pouvons le bien-être des enfants. Le troisième public auquel je m'adresse, ce sont les enfants. Les enfants, ces futurs préservateurs de la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ces enfants qui sont encadrés par les deux premiers publics que j'ai cités. Ceux qui ont les moyens qui les aident dans leur bien-être et ceux qui les encadrent et qui leur donnent la science. Mashallah. Alors, ce film, c'est quoi? Ce film, c'est le résultat de notre, de votre, de leur travail. Souvenez-vous, en 2019, nous avions organisé des iftars avec vous dans 56 internats au Sénégal. Eh bien, 104 membres et sympathisants de l'association avaient voté pour ces iftars-là. Nous avions sélectionné les 25 meilleurs. Et suite à votre vote, on a établi donc le top 25 pour ces internats-là. Ces choix ont été faits selon 5 critères, si vous vous souvenez bien. Le premier critère, c'était la présentation générale du Ndogou, la présentation générale du Iftar dans la Dara. Le deuxième point sur lequel vous aviez voté, c'était la garniture des plats qui sont servis aux enfants. Le troisième point, c'était l'organisation et la bienséance des enfants, donc le Adab que l'on notait par rapport à chaque Dara pendant ces Iftars-là. Le quatrième point, c'était l'expression et l'épanouissement des enfants par rapport à ce qu'ils disaient. Les remerciements, les invocations, le sourire au visage, ainsi de suite. Le cinquième point, c'était l'originalité, ce qui permettait à une Dara de se démarquer par rapport à d'autres Dara. Donc, continuez à soutenir ces programmes-là. Bien entendu, comme vous le savez, l'association MED aide ces internats-là, mais c'est du donnant-donnant. Nous aidons les internats, mais nous les poussons aussi. Nous les aidons à se conscientiser, à améliorer, à changer, à mener de l'avant pour atteindre un bien-être meilleur par rapport à ses apprenants. Bon film. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Salam alaikum boy. Salam alaikum Kharim Jai. Lo wax ci gënaar gi yow? Gano mashallah. Mashallah. Lo ci nar? Suqi. Lo suqi boy suqi. Affaire yi wéx yi saf yi. Rof bi. Waaw saf rek. Yow ya sant ñay deug deug. Ko yobante wa meddi. Lo yobante wa meddi. Allah ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب Allah
Cet gène bi nga non wax mu ngi ni de ak cial gène souri bi nak mom ndog bi ne mom dafa and ak ay li nakala tuddu neena taakire la assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh président ñoo ngi ci affaire yi de ci nak mom moy général Cissé wa Cissé yow mom Cissé lo nar ci baby bu fat tarej da dafa melni ya un petit mot pour Medhi for Serigne Dar mu ngok Allez, jazakallahu khairan. Allahu akbar. Allahu akbar wa med mad nañ affaire wallahi nga mad tamjan ko len indi li wamit ilal la Yalla ñu ngi lay sant شكرتم لأزيدنكم والصلاة والسلام على رسول القائم لا يشكر الناس من لا يشكر الله وبعد فباسمي واسم جميع التلاميذ والمدرسين في مركز دار القرآن الكريم للتربية والتعليم نشر جمعية مد على مساعدة ومدارس القرآنية ودخول الفرح والسرور في قلوب الأطفال
والرسول صلى الله عليه وسلم يقول السائل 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 على أرملة والمساكين كالمجاهدون في سبيل الله أو كالصائم الذي لا يفطر أو قائم الذي لا يفطر أو قائم الذي لا يفطر فجزاهم الله خيرا جزاكم الله خيرا جزيرا فجزاكم الله خيرا بد على والله الله في عون العبد ما كان العبد في عون الأخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Ali moy daray Seyna Ki moy daray Aw Seyna Aha Li tahfiz al-Quran wa tarbiyat al-Islam Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِئَةُ حَبَّةٍ وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ لَا يُتْبِعُونَ مَا mang leen di sant di leen gëreuf ñun wa daara gëpp contane mbekté biñ am tay mësuñu ko am ci adina yal na leen yalla lafal ciat yal nañ gëna sew mim gi moy man ci goné yaagi moy yërem goné dal gi moy dimbali goné man na contane na baax xamoon ak ba xam yeen contane ngeen contane na baax wala di dama dama ka bu nekkon deug batay lek nako yag do ka bur rek wassalamu alaykum wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati annalahum jannatin tajri min tahtiha al anhar ay lek lu bax yena ko borom yenay borom ñeen ñaanal yalla guddal seen xam tan bu beer keen ñaanal liñ bëgg ci liñuy def yalla nako yalla defa yalla nañ ko am ni ciwut yalla nañ ko am lek nañ ci suuf nan nañ ko xal ngay nañ gëna ay deewel deewel lek nañ ba suuf nan nañ ma suuf bi da bes del fi tok sax muñu fe jugé na ko fess Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim ok gis ngeen teranga yu bax yi nga xamne mom la daara abdullah ibn mas'ud defar ngir wajjal ko donga yi ci wé ramadan 2019 depok mercredi le 29 mai wallahi ko gis li xamne ni ko def am nañ yene ju rafet ngir xewal yi donga yi jotti motax yalla limi wax ni innal ladhina yatluna kitaballah وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور بوكي خول خول جي خاني مم لي الله دغل وامد جوخكو دار عبد الله بن مسعود بن كتبة تاو مريد الله مو نيك مدير با جيتكو سين تران ياغي ني وياغي سوق غنار كده خول روح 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 بي نيوتي مانغو way la ilaha illallah mu yeen xana ñi fa lañ sant Allahu akbar Allahu akbar
الله بالخيرات ومد جزى الله بالخيرات ومد سرنا فرحنا بكم يا مد سرنا فرحنا بكم يا مد دنگي أبو استاذ إدتنا دنگي أبو استاذ إدتنا شكرا لكم ومد بكم شكرا لكم ومد ما شاء الله عبد الرحمن ما شاء الله يو نو غيسه افطاري ما شاء الله اكوا مد السلام عليكم ورحمه الله ومد نيغي ليني سانت دي لين غرم لين زيار نين وا في داوس سن ليغي يال نكو يال نالين يالا فاي او ييو يال نا يالا نانغو سيني جيف الله Tchadjaï. Tchadjaï se trouve dans la région de Thiès, au Sénégal, sur la route qui mène vers Kaolack. Allahumma barik, vous avez entendu cet habitant, vous avez entendu ce frère. Les frères, voilà le résultat concret de vos dons. Mais qui rend service à qui? Est-ce nous qui rendons service à ses bénéficiaires pendant ce mois de Ramadan? Ou est-ce que ce sont ses bénéficiaires qui nous rendent service? Je pense que nous devons y réfléchir. Et continuez à partager les vidéos, continuez à faire des dons afin de nourrir plus de frères, plus de sœurs qui veulent eux aussi profiter de ce mois de Ramadan béni. Barakallahu fikoum les frères. Faites des dons sur le site de l'association et continuons l'opération Ramadan GPS 2019 sur tout le plan 50-50. Salam alaikum. Salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñun ñoy wa daara ummuhatul mu'minin ñi fi tiajay fi contane nañ trop ci taxaway bi ñi bol yi mat na lek nañ bu sul yalla na yalla fay yalla yoko wëseuk bi yalla def jakkaji mu nek jakk bu gën ci jakkay yalla top leen li ba seen bambel yalla fay leen yew yi bari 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 ci koor gi yalla na yalla fay contane nañ trop man wacce na kamil ma ngi jang franco oustaz jeng assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi nuyo suñu ñaarelu nuyo di nuyo sante ak gërem de wone ne dal association med ñun way tiajay amuñu seen pay parce que nak ño xamne dañoo tan ak mbax diko def ci yow te muso leena gis dañoo def rek ngir jëm borom subhanahu wa ta'ala lañ ci jublu yal na leen yalla fay ba lepp luñu mën ren yal nañ mën dewen lu ko op de len xamal ne ci trois quartier bi yépp façon organisation bu melni musu fi am ñu def lo ndog lo xamné soralé nañ 240 personnes soralé nañ ñun ndogo fi té ñepp ku ci nek xewlu nga ba yenn palace sa am lu fa dess c'est la première fois ñu organiser ndogo bu melni ñu ngi leen di sante di leen gëreem té xam dal wa salaam alaykum Allahu akbar Allahu akbar a'udhu billahi minash shaytanir rajim وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مباكي مد ني لين دي زيار باخ نيغي ني سي دارا باي الحاج سي سونو باي سونو دكاندو بو باخ فنيو واخ باي عثمان موم مو في نيك ndogu yaangi ni ma sha Allah ñi ngi sant bu baakha baax wa med ci jëf ji rafet ji ñu def li moy ndogu yi fru yaangi ni yépp ngi ni dal ma sha Allah ñu am bitté lool di ñaan borobbi subhanahu wa ta'ala mu defal leen tawfiq barakallahu fiikum jazakum khair Salaam alaykum ma sha Allah xolen xalé yi
Yusi, yow man nga vidéo bu ñëw nga fënc. Allahu akbar, Allahu akbar. Shukran, shukran yen wa med. Ñu ngi am met te rosie. Di len delo ñu ko ñu dara. Ñu wa dara ajibita. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان بارك الله في مات شكرا شكرا ين ومد لدال لدال دين يد لدال Maulana kaibur labuted fiak feyallana len sed fiak feyallana len sed sukran sukran yewa med lida lida dainai ed faladal maula وام اجري وجزاكم يا اهل الخير وجزاكم يا اهل الخير شكرا شكرا يا فامد لي لي عيني ابد فلا دل مولا وام اجري وجزاكم يا
للخير فلدى المولى أعظم أجري وجزاكم يا أهل الخير اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار بسم الله الله أكبر الله أكبر جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا من وامد من وامد يعني يا لفيلين يعني يا لفيلين من وامد من وامد يعني يا لسامولين يعني يا لسامولين من وامد من وامد يعني يا لآبلين يعني يا لآبلين من وامد من وامد يعني يا لسامولين يعني ci groupe med ñi di la wa darul alim khabir def ñu lañu def xamna nak plan bi moy jakarlo mom lañu jéglél Abou Bakar Meng ak mbokk med yépp bi nak mom lañu jéglél Serigne Daara yi mbokk Serigne Daara yépp bi lañu leen yone inshallah légui dinañ fexé ba envoyer leen ci groupe bi فقد نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون صدق الله العظيم Je remercie les plus sincères au maître
et à ses partenaires cet acte noble. Qu'Allah vous retourne. Allahu Akbar. Itam. Wa assalamu alaykum. Ndaw yi mom neexna lol. Dinar gi da bam ko kata. Oo ma sha Allah. Ba mi di gën ñen sante rek ñu yag ko mëna def. Waaw ma sha Allah. Gnar ga kay mom ko téwé contane ngén ah wa yo buñ ko laaj yo koy xam nga légui la ñu ñaanal association médium ñu ko fi def li gëna bax rek lañ leen ñaan li gëna bax ma sha Allah ndëgël tokuna ma sha Allah neexa dara yan ak yan da am oh ginaar gi defon nako bu bax waaw salat bari na karabe bari na ñu ñu bari na ma sha Allah Legui loy ñaanal association yalla neen yalla fay rek waaw yalla neen yalla fay li mom ma sha Allah والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله مbolo mu bare bare dogu nañ fi dong yi nga xamne ñi ngi won ci daara ji tam ñun ñep fa tabarakallah dogu nañu ci ndogu yo xamne yi mustawa bu kawé kawé la manana niou bu kawé la wax du yalla ndogu lu for la ndax xéti xéewal yi ma sha Allah matna seuk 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 fa tabarakallah ci muy xalé yi muy mag ñi tam ñepp ndogu nañu ak wa dekk bi alhamdullilah lool nak nek mbir mo xamne mbir mu mag la ndax lu mat 500 personnes dogé nañu fi ci daara ji té loolu baxo nañ at mu nek ñu diko def té lolu wax deug yalla ligéy bu reey reey la ci l'islam kon ñoo ngi delu wat di santat yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waye di delu wat di sante wa association med ci seen taxaway ak seen ligéy waye ñi ngi sante tam jigéen ñi nga xamne ñoo ñu doon dimbali nekkon ci wañ bi di topato yef yi ba yef yi taru ba mel ni mu mel ñun lepp ñi ngi ñaan yalla na borom subhanahu wa ta'ala def jéggu yoy yep mu nekk fi association med ñing leen di nuyu du leen ziar di nuyu mbollem membre association bi di leen yegal na association bi mo ma sha Allah am nañ fa nek ci aduna bi ay membre yi fa nek bo deme lu melna France Italie Espagne ñepp am nañ fa nek soxna Aisha Ndoy mu med mom lañ tuddé ndog bi mom ñum andal ay dekk ndom ñom lañ tuddé ndog yi machallah fi ci rosu senegal daara ji ñu wax ne ousmane ibn affan directeur daara ji tuddu imam abdou gay machallah ndogu yaangi ni bo plate yaangi ni mu nek 42 plate yo xamantene préparer nañ ko xalé lu tollok 250 xalé machallah ñom lañ ko préparer alhamdullilah liggey bi rafet na yalna yalla fay ñiko taxé won ba liggey bi ag fi mën na jalle fop ah ah kusal yalla ni ñe ngeen koy top assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ayo commencé len barakallahu fi med ma sha Allah kontan ngeen lol ma sha Allah lan ngeen ñaanal wa med yalna len yalla fay amin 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 kontan ngeen yeen ñi kontan ngeen ma sha Allah yalna yalla kontan ci yeen
jazakumullahu khairan barakallahu fikum kon nak liggey bi fofu lañ koy yemalé yalna yalla fay ñep imam bi yalla ko yalla taxaw sam ko ar ko bu liggey bu rafet bi nga xamne taxawal nako ma sha Allah ak ñi ko andalon di jappalé ci liggey bi yep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu akbar c'est beau à voir xalé yi contane nañu vraiment ambiance mom kuko tardé nga quoi yalla yalla fay len yeen ñi nga xam yeen ab nek à la base de tout ça et puis soxna yi lima jaaxal ben groupe de sonne ay 10 ëpp na fukki soxna ñu impliqué mo tax manan abou soumaye ren mom pé rek lañu bëgg ñun mom ay deux ak yoy yëpp waxu ñu ci dara pé rek buñ mënul am pé mom jaw dina am quoi waaw Machal Abakar ya deg témoignage yoy xéxlu ñu leen sugar neexlu ñu leen dañ ci leen tombé machallah ñom néna ñun ñoo wara jël pé jeexna nak assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah sunu yaay lañ ci togal ko xamne ci daara jëlay jàngé ma sa fi la jàngé iji jël fi qur'an ba ma sha Allah mom lim déggé iftar bi ci suba la ñëw bu tej appartement ñëw fi kon ma sha Allah mom lañu jox mu defal ñu témoignage lim gis ci iftar ba yow assalamu alaykum on est très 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 content vraiment on est très content on peut même pas vraiment nous exprimer parce que ce qu'on a vu aujourd'hui là en tout cas moi personnellement ça m'a dépassé je n'ai jamais vu ça je n'ai jamais vu de ma vie j'ai 61 ans mais ça là je n'ai jamais vu une chose une telle chose pas vraiment je suis vraiment dépassé que Dieu vous protège vous donne une longue vie 250 personnes voilà le mat 250 personnes dogé nañ fi lool nak nek lo xamné tuyaaba yu reuy la waye tamit di jaajeufal les donateurs yi nga xamné ñom ñoo jël seen xaaliss jox ko wa association med ñukoy yobbu ci daara yi pour dogal longo daara yi waye pour dogal seen daara kon lool non ñu ci ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala wa med waye di ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala les donateurs di len ñaanal yalla yalla subhanahu wa ta'ala may len aljana firdaws bu dewe ne ñu mën li ëpp liñ mënon ren wa daara yi mën dool faay contane ci yeen di len remercier bu baax té di len ñaanal kullu aamin wa antum bi khair wa barakatuh alors tout d'abord je me présente je suis une élève du Dara Madbaa Moufa Waid je parle au nom de tous les élèves de ce Dara nous vous remercions l'association Med du Iftar du 17 mai 2019 nous vous remercions de tout notre fond du cœur nous sommes tous heureux nous remercions le donateur aussi pour, de l'association Med pour tout ce qu'ils font pour nous et qu'il leur fait rentrer à Diana Fidaous merci beaucoup salam alaykoum ñing leen ñaanal yalla leen yalla doli seen xéewal amin li génn fofu li ngay remplacer yalla ko Allahu akbar yalla gëna barké amin ñing leen ñaan tamit deewel bu melni yalla karam ndax lu bi passé da ngay ñoo joxol ay ginaaro té bi ay xarna kon li may wone lo joxé rek li ngay remplacer moy gëna Allahu akbar ñing leen ñaan nak yalla leen yalla barké Allah الشيطان الرجيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة
والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. عليكم ورحمة الله وبركاته. وكنتن ген ولا ñaanal len l'association med wa association med yalna yalla tabarak wa taala faylan wax len lolu wa gis ngeen tay fi wa med genn ak wa daara ji han ma sha Allah tabarak arrahman ma sha Allah tay nak da ngeen fasiyene fetu def ben iftar bu am solo ma sha Allah contane ngene wa gara hera contane ngene ay wa wax len alhamdulillahi rabbil alamin min ba'd shahr as-sawm shahr al-ibada بنبتهج يا عيد في كل عامين طعم الفرح بالعيد دام بزيادة الله أكبر الله أكبر Voici encore un exemple de l'utilisation de vos dons qui parviennent à l'association MED. Les sœurs bénévoles de l'association qui sont sur le terrain organisent non seulement des après-midi récréatifs pour les enfants, mais organisent des repas de qualité, des repas exceptionnels pour refléter votre générosité. Comme activité, c'est de faire une petite fleur pour décorer vos chambres. Merci.
Merci beaucoup à l'association MED. Merci beaucoup à l'... مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. السلام عليكم ورحمة الله. Je m'appelle Nayan de Kunta. J'étais au Dar Aïcha Oum El-Mu'minin depuis 2014. Chaque année, l'association MED nous offre un iftar copieux et savoureux. Nous remercions tous les membres de l'association et demandons à Allah de les récompenser grandement. Quand vous les donnez, il ne faut pas les mélanger, d'accord? Il faut les tenir comme ça. D'accord? Le petit côté vers vous, le côté plus long vers l'extérieur. Tout le monde voit? Ensuite, on va vous donner un bout de scotch et vous allez accrocher la feuille, la fleur, dans votre chambre. Il y aura plein de fleurs de tous les camarades. Ça va être joli, hein? D'accord? Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you, fleurs. Mashallah, quand nous sommes décorés sur le mégui, profetna, mashallah, y'a n'a rien y'a la faille, y'a n'a rien y'a la faille. This is some real good chicken right here. We are so excited, we can't even eat. This is real chicken, you see this? Je suis un homme qui a été un homme. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
sapna sukar sapna man sapna lepp kaas yi rafet na lepp rafet na dal oré nañ mom baax dama nañ mom baax ni dal kenn luñ wax luñ def yalla ne yalla man sant ñi xamne ñoom ñoy wa ñem wa ne yeen na len yalla fay li ñeen bëgg lepp yeen na len ko yalla fay da té mom contane lañ lool ñu leen ñaanal yan na len yalla fay ni ñeen bëgg sun aduna lepp yan fay len ko assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salaam wa rahmatullah nahmadukum fi hadha al iftar wa naqulu lakum barakallahu fiikum akalna couscous akalna vermicelli lazizan wa sharibna asira ma sha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullah yeen way association medd ñoy fi ci daara sahna daara watullah tay di le 20 mai 2019 inshallah ñu ñew suñu 4e ndogu rek inshallah li ngeen gis ni nak ceeb la buñu wal fasiyene ko def téré ñu ngi koy wax téré face inshallah ñu fasiyene ko bolé suñu safron be dal ko koy moñe rek mu dal di nek jaune inshallah comme ni ngeen ko xamé rek ci yenen téré bi bu ceebam inshallah mom lay doon légi nak ñu koy bolé suñu ki copine ngeen gissone sank ma sha Allah xalé nak dañoo muñta moñ motax dañ leen di jappalé ci moñ bi bu ko défé ñom ñu layal seen bop égal seen bop yi ci dess ma sha Allah yalla na yalla barkel wa association bi seen liggéey rafet na lool ci daara yi yalla na yalla barkel leen te fulal leen te may leen gudd fan ak wër ba yene jiñ am yépp suñ borom égalal leen ko ma sha Allah assalamu alaykum wa mbir fiñu jenn baxna ni ni sen copine kamer bam sa fway xamna ni mom deme ci reer bi mom xali lay sul kel wax sun ceba ngi ni defar nañ ko melne couscous marocain mi ni ñu koy tay ba ka bolé suñu copine dek toyati fi fa fe bi mom xamna ni koy nang suñu da ngay son dem baye ñu ko rek no lank ruñ ko jox ken no lank Masalul jannati allati wu'idal muttaqun fiha anharum min ma'in ghayri asin di wagi def ñu ci carotte lay am ak pomme terre ak orange ak sucre ak meew ak sow ak meew fasiyene ga mix ba mu neex rek bo lepp def ko Masha'Allah Wa be di ñeen leen ñaanal yalla leen fi yag tawel yalla na leen yalla sam ta yalla leen am xaaliss bu bari assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa xalé taxaw len wa med mom suñu premier ndogu ci koor ga ñu la ñaari xar tegat ci ay ginaar tegat ci yeneen ñaari xar ñu ko ñu ko ankay tay ñu indi ay copine wa med mom ni rek lañ ko na la japp ak ñun waaw
waye duñu gëna goré dañ jang bu baax xamna liñu sant nañ gor gor lu jang bu baax yalla yalla fay ñu leen présenté suñu 4e nagut defar nañ suñu couscous machallah def ci suñu saffron bam jaune mais couscous bi nak ceeb lañ ko défaré or nay rafet na lol machallah copine bi magna lol suñu paré ñu tek suñu fruit kenn ku ne man nga am ben clémentine ak ben pois suñu jiwi tamit carotte lañ ko défaré présenté won nañ leen ko machallah Donc il est bien vous gardez. Nen yaagi ni bari bay bu gëdé boli fess na del. Yaalla ñeen yaalla fay. Ñun daal amu ñu seen fay. Yaalla rek ñu seen fay. Yaalla ñeen yaalla fay. Ñu bëgg yaalla ñeen yaalla. Yaalla yaalla ñu dund ba ziyad rasulullah. Aljana fi dasu nuzula. Xol diina fi abada. Amin. Ñeen na bari na. Masha Allah. Allahumma barik, c'est vraiment beau à voir, c'est du baume au cœur. Continuez à soutenir l'association sur le site internet, Mashallah. Choisissez le projet que vous voulez financer tout au long de l'année. Les actions continuent. Barakallahu fikum, qu'Allah accepte de vous et de nous. Taqabbalallahu minna wa minkum. Bonne fête de l'Aïd. N'oubliez pas, Ramadan GPS, générosité, partage, solidarité, chaque année avec l'association MED. Nous espérons que ces actions seront un GPS pour vous, Yom Al-Qiyam, pour atteindre le paradis Firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katif, Sudur, Aman, Mizan, Tar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyari wayjur ci wut lu len ne nak ñu kon wa
tout lu len neex ndax ñu kontan yaay boy di wut lu len neex ndax ñu kontan sama bay jam mak salam la len di ñaanal صفو محمد رسول الله صفو محمد رسول الله صفو محمد رسول الله لا